Camara Production, spécialiste en son et images. À Camara Production, la qualité, c'est notre référence. Avant de commencer, il y a un peu parce que l'enquête qu'on a fait, c'est qu'Alvin n'a rien compris. Là, il y a à cause d'une garantie que problème sur la canarie. T'es qui garanti l'ingénieur d'année? Angéré au temps qu'on a angéré que action de venir à nos coquets. Quand bas les souffrent, angéré un problème nous coquons une dangadan. En passé, il y a un mauvais, anga expliquer une dang mauvais. Que y a une mute qui chaon. Après, on va se courir une ingénieur d'année. Donc il y a Alvin qui revient pour bien nous rendre mauvais gébé. Car gagner cette année, gagner gagner place, gagner gagner une conjuration qu'on est. Parce que rien ni il faut bien y aller. Agir rien ni mauvais gébé. Engagement, arrêt faut un simman. Comme sur rien y en a que agir pour nous soudain parce que action soudain. Yo, donc dans pas une petite bande niare. Alvin qui revient nous rend dans pas une petite bande niare. Yo, qu'on est. Mais en tout cas, il y a des gens qui ont été élevés. Ils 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 ont été jusqu'à ce que vous avez dit que vous avez gagné Alvin place qui a comment réagi comme Alvin qui a été mais si vous avez dit que vous avez fait un peu de explication qui a été fait pour vous. Vous avez dit que vous avez fait un peu de temps. Alvin faga mo robe and Alvin gana gom sel la kan tout tourni ma sax na Alvin and Alvin gana gemme dolon ti meena kan ti gen katang carrément Alvin ni men do Alvin gana me wor wala solo ko bi nga tane Alvin kundu do kundu ani mo meena xar fo ne fe mais fi bané do kengel na ken komanda ngay mo fer ñana quoi ñu fer suñu na ngato xar ken ko tang da nga xaka yi ar guma ñawtu ñu nga da bak mais kenn ci ki ngey nga Alvin wala aso bu ci ki nga Alvin wala kebe ga du ke ngey du xeyna ak ayan ken ci man ngir kebe ko wala mpay leene ke ñako mo xat carrément Aisha nge mam pay ti jambour wala fotena nam pay ne comme ngi de ñaxare nampay di ngom ngi da ñaxare be nda nga saxé faaga comme nge simé ma Alvin yaqé ni ma conseil na tane gol buré nga ra ngén tutu nga ron gol buré no ci sé la nga ya Alvin yaqé nga aldun ko ngon anti meññanti ñen ci mé ma hal Alvin du yaxane be nga na do mé nga ra ké nga ra ké lo kén ti ñan do sa két xaya xa simé yu nanga bay tibana quoi di jorindé aranta xore quebec dang ken dang men ken feru suñu na quoi xaklanté na nga ngir ke be rewé ak ñen ke ci mang déplacer na lier ñam pam ma am fous ñi na quebec an xaw ñana rek mais quebec ga doon ngi fer ñana nga Alvin tu doon ñu mo xobé ndaga masran ken ko da def giré na nga bangé mais mo ko bané kat ci autre chose aranta famille lew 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 en tout cas khayana min jangu khayan kawa abakke problème no aga mo ko kebe lenki sele sele ntumul akana ntumul ga wal kun khonne mbayan ke natan Alvin dangu ngegem kor Alvin ga mo ko kebe khana dewa khana bagan ke situation no ko ge parce que am fram pro yo kuni yan ke ga mo ko kebe lenki hatta ge anya ngenti ni lang me ferante nak parce yo ko nyani lit igit sere anya ga itana munya te muyen kan mané amma xoto tan nga ñing ko lamba kawre ke yan nga ko nga nak ñu mo xama xaya xana xana ke dewa xana bekk situation no xop sam fram pro ñu ko ñu yani mo fu fu an nga nam ñu rek parce que ci xunu mu ñe nga an nga nam ñu na an xir ngi ta falle itane ti de ya mu ñu pour an xorom ki ta an nga ti de mu ñala xorom ki ta
ko na ngeen namuñu rek nga kébé ko nganda alvin ngeen tu wala akut ñaan ma roso nda alvin nan gel daru kat lenki bo ku neen ko ndandi tal li nga ma sha Allah oké palaté oké ala kadu ko ko alvin ko alvin nan la daga nga nanu won dunam bo no ñini nanti ngena njamba kay anya oui entre salaam assalamu alaykum yo bismillah amo ça va alhamdoulillah on revoir mo bien li katanga pour masala ça va être l'occasion très bien pour toi parce que ça fait longtemps nga ke ko ta mourou Alvin ci même ha ngiran ke gel darwan gel école élémentaire collège lycée université mangar na nga ka xobu na nga yexim o yañ sa ka soxor xubani kam o yañ dërebu bané xopu Alvin ci më ma nga xlé la fotna suki nang ak feti nga kébé kam simé bé gamma anié kébé gamma xarmar mi suwaye ang problème de werni ang ro erreur noxo mais avec erreur ke ba nga ton tanga na ro la assimiler ala affronter ne nga ci rexe na ta ko rexentu Alvin nga na tourner no xosu za la meñange Alvin kundu do kundu nga na tourner nga tourner no xosu andu so suna gemme kile Alvin do lon ti me na nga Alvin antou ke silami le me fi tan Alvin antou ke tan ge c'est ça tringue s'il te plaît non tringue eh s'il te plaît andiga ndiringa andini ni nka ba pare anant na nga nene li ngoy ko ngi dal antir ngena man xana lu ci ni mun na kenyatu ke be ngeri lité dura suba ke mi la xamni kenyani lité Alvin simme nant gi da ñaxaru ñanam ma saranu ñanam ma Alvin simme nant yaq ñanam ma anga ke be anna wara anna ñu mel lu mu ñabutu anna mu te ñabutu du ki so ranu so na masala kebe ga du na ko nganda anu serege masala nga na duji nga na ñimenti nga na tando serege masala nga banan erreur ñal ko anta xuna kebe ga du na ko nganda kebe ga du gi ma ko nganda lan ta tu Alvin anta murci ndi sosu andu fu mu sosu ko nga kebe dolomine dolominan de taxuyere ko duña mo woray ko sansnte simme ñak kebe gam ba Aisha habitante ya fa gam ba ka ken ko xata xure xe habitante ya namma Alvin nge ñirim taxam ma xero ko atay min o wa sangono ko suyin o mi ñamu ko anga la bugu selawa ca ngina ñaxale ruxe an kam dimasu asr 24 alvin digame alin katina zal amenyangé alvin kundou kon ida gom kilé aminité yani ida gom kilé kuy ram kundou kon alvin antou kantang antou nokoutang iti fini c'est la gana tungou la ndankanan kout am xana hakenya si c'est la gana nyanga tungou nyamula am mulu ya tungou nyako ngana anantou ko ngouni nana solo ko tere nga kébé ko ngana natou fini xara mar mesu ga nan ko ko xelen to khudou si c'est la gana ya xare ndo khalis nga la susu na hankout ci mema pour hakun na hakena ko tiana am lesme ngene nga fi bana be ko ngal Aisha anyaqe Aisha ngey nyaqe nga fanti giake be ni fanti giya pour khone nga fi bana be ko ngal pour andatu c'est la gana Aisha bana gana xembe ya xare kon gi brina mi nga 40 ya xare da xam mi tun anna nga xale ke wuñu anna ci me anna ñi lampalé islamilé me ana nga
anani lampale nan sarano yana ma gida nyaxu yana ma akhini yana ma men jangu yana ma yaqi yana ma zal c'est bon c'est bon c'est bon en tout nga fi banabe ko wanda non zal linga ni sans yakit lengi parce que mbek giru wati wati xanko mi la xefo bo su lengi là actuellement tu me trouves en bon humeur anti ngega aisha fayen yaqi ke bien ken ni fayen ken nya xanya ouais c'est normal ñaxé bé gaay nga kébé wour nga santrine ké méyana ké ñondo mé nga fay mais ang tu gdina digambane ko wanda et puis sax an liin kaaké andaga na liin kaaké fay gogo anti ñaxé ngut ang sanganti an na rimin kubé an na dangin chalo mbal ko min kubé noko ké ma mbaga ang yi leelin xara nga nena li ngoy ko ngin ké da nga tikoy eh sa mais nga gdiga fi bané ko wanda linki alhamdullah allah tik sidi linki ke ngum pay mi fo deber fina kha ko tata na ngirin ngi ñin mako ndambe yu zali nam pure ñi ni ra sal ke no antam bak ba amin zalante fo ko nga waru ngey men tan nga zal ngere ngey men nga xuke men nga xuku daro ñi kha linki fet aysa ñaxe ñan c'est vrai kha linki bo suli su yaxan kande nan diga mu ndere nga kat ngateli digamou fili nuku ñako wana numu la nuku ñara nga xele ke nuko indiro na men digamou ko indiro ñi nanti indiro ñi nanti indiro na men me xanké niko nga na pour animo ba do ta lay bak parce que là andi nga mi fa gobo anti nga nani nan wati nani bo humeur ñako parce que nga mo xobe vraiment parce que nani correct ñako suno wala kunduto etc etc di kencho fo digamou alvin di joxonté ke lan taxaw xore mais iti suno ko ni digambane ko Merci. Aïcha. Aïcha nga nga fumbe ke xarwa ca ma wara. Ni man de waxat. Zal gri ni nokku ñawu ci da fi gir sa ke zal buga waccu ca xar daw. Aïcha nga na war zal gari ni ngey bang. Nga nga ko ci ta ci ko mané wuro su ban lay fontu de. Aga ni ag ye ag ya xam ca wonya bakin ke. Ag ra xam ca wom bakin ke. Aïcha ñan ca wom kesu. Aïcha ni man xanya Aïcha. Alvin gën antene ni ni man xanya nga. Angia andin deringal ki andin deringal wuro an mula na fofu am kam wuro nge gana ngi ngeg den te garanga nak de ndak zal nako ya men kem ndak fofu mu zal nako ndak xana xake kam ko gena anti dingi ndak ya si mi dak zal nako ke xabaare suñu del andam haro tam pin te zal nako nya wala wat ko xagani me wala ngu be ken ka ke nako kem xaba anti age te zal sagada ma akube nako xat xana mewdu xana ri xet xana xaneelo li ngoy ndu nge ndu ta nga fofu am ko dal ngana yati nani mbay ang tin tabatu mbay ang kat fofu amun kam kam moko alvin ang complicante ende alvin angem fume gina am problem an ko ngina gani ngant li nga ndanga an ngi fane ngi ngi nare gim paba ngayam po sangin tampin ni xafu ge kage ngir kebe mu nya gobo yu mam tere nga ang nga fini fume ko ngana ngem pitan lem mem pitan bayre mem pitan jota acha an kina ni ge fana kenya wara ni mem ay santan ñak fay rang wolu ndebe rang fini sik ndantan sa fini ke da nga ci koy kun kun ay sa ngan challanga tan nga se pan nga tan pan ku na ke se ke ni ngal ta za gana yi leen xube ke ka ke ya ando za na xasu ke na es xay ke ngentu nga na se dey ke prison ya nda ne xala ne sun ke yo me ang tour yo tour ang dolmi oh c'est bon merci ha min ne ke mo sa na sir ka len ka lan ka ka de ga de an ga lawo ange ngiran ku gele a gobo amene anin tor ki anin tor buyo etyo sab ngem tor ni ma ta haran ci fe be dal ni man ki e ndowro ngem man tan wallahi